waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bii mooy bindu ñaar téeméer ak ñeent fukk muy numéro 240 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam jeexal nañ ci bind yi weesu histoire yonent yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam ak yiñ ci mën a jàngate ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ñu dugg si nag ci jàngat histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye duñ jël histoire am tàmbalee ko fam tàmbalee di continuer comme ni ko téere yi siire yi defe ndax loolu ay bind yu gudd la yu dul jeex waaye dañuy jël ay jikkoom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg ci histoire am seet ko ndaka la ko doon dunde moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo doonoon ay jikkoom ndaka la meloon ndaka la doon jëflanteek nit ñi yan jikko la yoroon ko defee ñun ñi bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ñu roy ko ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat garaat bi mu am ci xaritoog yàlla keneen mënu koo am moo ci gën a kawel moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul kenn koo xam ne mbindeef moo xam ne yàlla dana ko bëgg comme ni muy bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci yàlla gën a bëgg moom la ci teg ca kaw kon képp koo xam ne bëgg ngaa am dëggi mbëggeelu yàlla dëggi xaritoog borom bi da ngay xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan la tegoon tànk nga teg ko loola moom moo ci gën a gaaw kem li nga dëppoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kem lu tol noonu la yàlla y bëgg waaye kem li nga wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kem lu tol noonu ngay ñàkk ci mbëggeelu borom bi kon boo bëggee tege ci yoon wi dëgg te doo ko jàdd fenn tegal ci yoon wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam awoon tege ci boo ci teg rek di jàll suñ borom bi tabaraka wa taala teel ñoo bàyyiloo xel loolu ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana nee na am ngeen ci yonent bi rayuwaay bu rafet loolu kon mooy bu ngeen bëggee agsi ci man jaar leen fi mu jaar
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne yàlla daf koo tagg ne ko wa innaka la ala xuluqin azim yow yaa ngi yor ay jikko yu màgg. gis nga kon borom bi dafa gërëm ay jikkoom, jikko yooyu dafa doon lu rëy fa borom bi tabaraka wa taala, gaaw lool ci jox nit ki mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala. yàlla dafa bëgg jikko yu rafet, dafa bëgg ki nga xam ne dafay jikkoo ay jikko yu rafet, waaye ndiki noonu dafa bañ jikko yu ñaaw. ki nga xam ne dafa yor ay jikko yu ñaaw it kem lam yor ci jikko yu ñaaw kem lu toll daf koy ñàkk ci mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala. jikko yu rafet dafa diis ca balaas ba. yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ni amul dara lu gën a diis ca balaas ba ci ay jikko yu rafet. kon yow mi nga xam ne dangaa yore jikko yu rafet sa jikko yooyu ëllëg buñ ko peesee dafay diis gan. jikko yu rafet day tax nit ki yàlla bëgg ko, waaye day taxit nit ki ni moroomi nit ñi bëgg ko. nit ñi heure boo gisee ñu bañ nit ñu baax ñi nag laa ci jublu, bokk na ca la tax ñu ko gën a mën a bañ mooy jikko yu ñaaw. parce que jikko yu ñaaw day tax nit ki ñàkk mbëggeelu nit ñi. tey masalan nit ki nga xam ne dafay rambaaj, kooku jikko ju ñaaw la. ndax bis bu demee ba nit ñi xam ko danañ ko bëggati? déedéet, dañ koy bañ, ndax jikko jooju dafay lor nit ñi. nit ki nga xam ne dafa am jikkoy kiñaan, kooku bis bu ko nit ñi xamee dañ koy bañ, ndax jikko jooju bu nekkee ci nit day tax nit kooku di dox rek di yàqal nit ñi ak di leen tooñ. bari na tey koo gis muy wax ci deru jàmbur ak di ko xeeb, di ko xeebal alalam, léeg-léeg sax mu àgg ba di ko ci tuumaal. wala nga gis masalan diggante jigéen goo xam ne dafa gën a taaru ñeneen ña, ñooñu jóg di ko yàq deram, di wax ci moom wax ju ñaaw. wala masalan ci koo xam ne dafa am xam-xam ka ca des di ko ca yàqal ak di ko ca tuumaal, di ko wax ju ñaaw. yi nit ñi ëppalante yépp daal nga gis koo xam ne dafa ëpple keelee kam ëpple jóg nag ne day yàq deram, da koy tooñ, da koy duural. yu ci gën a bari la koy waral mooy iñaan, mooy kii dafa iñaane kii, loolaa tax mu jóg di ko lor yooyu nag mooy tax nit ña di ko bañ. parce que nit ñi bëgguñu ko leen di lor, bëgguñu ko yàq seen der, bëgguñu ko leen di tuumaal, bëgguñu koo xam ne day bëgg seen alal yi ñu yor ak seen xéewal yi ñu yor dem. loola day tax nit ñi bañ ko. niki noonu bépp jikko bu ñaaw bu nekkee ci nit ki loola bi da koy jural dem ba nit ña bañ ko. waaye noonu ñu koy bañee borom bi tabaaraka wa taala moo koy gën a bañ. waaye jikko ju baax nag day tax nit ñi bëgg nit ki lool, waaye noonu ñu koy bëggee borom bi tabaaraka wa taala moo ko cay gën a bëgg. masalan xoolal jikko toroxlu mooy tawaado, nit ki suufeel boppam, bañ a rëylu ci kaw nit ñi, waaye fal boppam. xoolal kooku nit ñi ni ñuy bëgg nit ku mel noonu ak niñ koy joxe cër. waaye xoolal nit ki rëylu di funki ci kaw nit ñi ak di leen xeeb ni ko nit ñi bañe. kon nga xam ne jikko ju baax day tax nit ñi bëgg la, waaye jikko ju bon day tax nit ñi bañ la. niki noonu nga xool wóor, nit ki bu fekkee dafa wóor ni ko nit ñi bëgg, waaye bu fekkee nag day wor ni ko nit ñi bañe. niki noonu jikko ju baax joo jël rek nit ñi dañuy bëgg nit ka ngir joojee jikko mu yor, dañ ko cay tagg diw de ak a baax ndax nangam ak nangam. jikko yu baax yooyu nag bu dee dañ cee bëgg a former suñu bopp, dañuy dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngaat dundam, histoire am. buñ koy jàngaat rek dañuy daal di gis jikko yu baax yi mu yoroon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu ko defee ñu daal koy def suñu royuwaay, di jéem a xool bépp jikko bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon, ñu nit ñu tàggat ca suñu bopp. bu fekkee ne yoraguñ ko woon, ñu nekk ca di ca góorgóorlu ba keroog ñu koy am. bu fekkee ne yoroon nañ ko, ñu jéem a góorgóorlu ba mu gën a yokk. bu fekkee ne jikko bu bon boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko doon moytu na kuloo, ne yonent moom amul benn jikko bu bon bu nekk ci moom mukk moom yàllaa ko ci setal.
yàllaa ko seedeelit ne ko moom ay jikko yu baax rek la yor wa innaka la ala xuluqin azim kon yonent bi amul benn jikko bu bon bu mu yor kon bépp jikko bu bon rek ñu xool ci yonent bi xam ne moom dañoon na ci ba set ci wecc xooli nim ko bañe woon dellu ci ay waxam ba gis yam ca wax ak nam ko bañe woon loolu danañu jural ñu nit ñu mën a vérifier suñ bopp wisitu xool ba xam ndax jikko bu bon boobu mi ngi ci ñun bu nekkee ci ñun ñu jéem koo xeex bam dañ ba set wecc ndax jikko yooyu ay feebar la rek bu fekkee ne yëg nañ ko taxaw ci faj mi faje ko nañ ko war a faje day dañ moo tax jikko luñ mën a faj la luñ mën a soppi la it kon nit ki bu mu am jikko bu ñaaw rek jàpp ne moom mbiram yàqu na jeex ne kon duutu mën a defaru déedéet bu mu déggin ñu ne jikko sàngam mu dégg hadis ya ca rot ak aaya ya ca rot ci tëkkoo ka ko yor mu ne kon man moom alku naa yàqu naa jeex na déedéet yu yii yépp ay feebar la yoo xam ne mën naa dal ku ne waaye li am solo mooy nit ki jéem a faju ba wér bu fajoo rek daal di wér kon jikko bu rëy bu nekk ci nit ki ak lum garaaw ak lum doy waar bu fekkee ne nit ki taxaw na ci boppam ci jéem a xeex ak jikko boobu ci yar ci boppam bu yàggee day tàqalikook jikko booba bu yàggee day am jikko ba rafet jikko ya rafet ya nga xam ne ñoo waroon a nekk ca place wu boobee bu ko defee yooye bu ñëwee jikko bu bon ba dem nit ki daal di doon ku baax looloo tax nga gis nit koo xam ne commencement am day am jikko yu ñaaw am ak mbon gu rëy gu nekk ci moom waaye ba mu jugee tuub dellu ci borom bi tabaraka wa taala jéem a nag tàmbali nag tege ci yoon wi di dox di góorgóorlu da ngay gis yàlla di ko baaxe mbiram di soppeeku ndànk-ndànk ay jikkoom di soppeeku ndànk-ndànk ba mujj nga gis ko mu bokk ci nit ña gën a baax ci nit ñi fekk nag ci commencement am amoon na ay jikko yu doy waar yu mu yoroon amoon na ay feebar yu doy waar waaye nag dafa faju ba tane comme ni nga xam ne tey jii nit ñi noonu la ñuy feebare feebar bi àgg sax ba yóbbu leen ci hôpital ba ñuy tëdd nga xam ne dañuy toog ay fan yoo xam ne duñ sax mën a génn waaye di faju ba wér ba demaat ba amaat kattan ba mën a sax dem ci làmb jay bëri kon loolu li muy tegtale moo di ne feebar buñ ko fajee day tane te bu tanee day dem ba place feebar ba sax kattan moo fay nekk ndax jikko ja moom bu fa nekkatul jikko ju bon ja bu fa nekkatul jikko ju baax daa di fay nekk lépp lu yàqu woon day mujj defaru kon defaraat jikko yi loolu mooy li gën a ëpp solo bokk na ci ëpp solo ci buñ bëggee doon xaritu borom tabaraka wa taala waaye nag ñu boole ci defaraat pas-pas yi boole ci defaraat suñuy jaamu yàlla yii buñ àndee mooy jikko yi baax pas-pas yi baax jaamu yàlla gi baax mooy mu wér dëppook ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee ñu ànd ceekook sellal léegi ñu daal di doon xaritu borom tabaraka wa taala léegi borom bi tabaraka wa taala daal di ñuy bëggil gu foor daal di ñuy boole ca ñam gën a fonk daal ñuy boole ca ñami tagg di tudd seen tur ci asamaan yàlla nañu yàlla boole ci ñooña jàngat histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i jaar-jaaram ak i waxam ak i jëfam lim ñuy jural yu bari la ba ca njëkk mooy danañu jural ñu gën koo bëgg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi loo ko gën a xam gën koo bëgg loo ko gën a xam rek gën koo naw waaye loo ko gën a xam gën a daw jëm ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñuy juralit ñu bari lool luñ koy tudd di julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te julli ci moom kooku daa bokk ci yoon yi gën a gaaw ci dugal nit ki àjjana waaye daa bokk ci yoon yi gën a gaaw ci yëkkati garaatu nit ki fa yàlla waaye daa bokk ci yoon yi gën a gaaw ci am xaritoog borom bi tabaraka wa taala loolu defoon nañ ci ay bind yu bari yu takku biñ agsee ca julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngëneel yi ca am manes na cee baamu yenn bokk na ci ngëneel yi ca nekk moo di ne boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn julli yàlla day julli ci yow fukk mooy heure boo ne allahumma salli wa sallim ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam maam nga julli ci yonent bi moo xam ci noo jullee ci moom yàlla dafay julli ci yow fukk loolu rot na ci ay xadis yu bari bokk na ci xadisu abi hurayra mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na
man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alayhi ashran nee na ku julli ci man genn julli yàlla day julli ci yow fukk boo ne allahumma salli wa sallim ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yàlla julli na ci yow fukki yoon bokk na ci xadis yooyee ba tey xadisu anas ibnu malik nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alayhi 10 salawatin wa hatta anhu biha 10 sayyi'atin wa rafa'ahu biha 10 darajatin nee na ku julli ci man genn julli yàlla day julli ci yow fukki julli daa di lay faral fukki bàkkaar daa di lay yëkkati fukki garaat kon loolu moom rëy na fukki bàkkaar yàlla dala koy faral yëkkati la fukki garaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba bi tudd Abdurrahman ibn Awf nee na yonent bi dafa génn ma daat koy topp ba mu dugg ci ab toolu tàndarma nee na mu daal di sujjóot daal di yàggal lool sujjóot ba ma ragal sax ne dafa faatu nee na ma ñëw ngir di ko xool mooy di wóorliku yonent bi daal di yëkkati boppam daan ne ma lan la yow Abdurrahman ma daal di koy wax li xew mu ne ma Jibril day moo ne ma xanaa duma la bégal ne yàlla borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ne képp koo xam ne julli na ci yow rek danaa julli ci moom képp koo xam ne it sëlmal na ci yow danaa sëlmal ci moom mooy nga wax allahumma sallallahu alayhi wa sallama googu ngay wax noonu wala nga ne ko assalaamu alayka ya rasulallah nee na koo xam ne daal nuyu nga ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na danaa ko nuyu moom jaam boobee nee na ba ma Jibril waxee loola ma daal di sujjoot ngir sant borom bi tabaraka wa taala loolu kon bokk na ci yoon wi gën a gaaw ci ñu xaritoog borom bi tabaraka wa taala mooy heure bu ñu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu daal di julli ci moom loolu daf ñuy yóbbee ngëneel yu rëy yi ci dars bi di ñëw danañ gën a koo tuuti ci ngëneel yooyu incha allah ndax ñu mën a taqoog julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam heure buñ ko tuddee rawatina comme que dañoo jëm ci jàngat ay jikko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon dañ koy tudd lu bare bari heure buñ ko tuddee man mi koy tudd naa julli ci moom yéen ñi koy jéggi julli leen ci moom ndax ñu bari tuyaaba lool insha allah sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي